MAGGI moo leen di may Kooru Biddew. yow Germaine yaa ngi fomp fii defaroo sama néeg. defar naa sa néeg bu yàgg. sama néeg bi ñu ko defal attaay bee tuuru ci démb ba tey duñ defar dina mel noonu yow laay waxal nga mel ne kii ko puusal sama kanam man invisible la puusal damay seetante rek. yaay ne ma puusal rek mais bu ma yuuxu. ana yuuxu ba yow man ngay tontu yow laay waxal puusal sama kanam. yaay damaa bëgg nga xam ne man liggéeyalu ma la man damay daan sama doole fayoo ma weer bu dee. yow maa ilif ki lay fay yow kii yebbu ma yow laay waxal yow man ngay tontu. boo ma yuuxoo yaay ma tontu la damaa sonn ci yow. yow yaa may wax lii tegal nga dem sa yoon sa gàttaay na naqar. bi yow boo de. wuyu kii ndax dañ ko yebal ci man. waaye yaay lan moo xew. ci lan. ana Germaine. Germaine li mu jàng la doon tari mayoo ma respect Germaine duma may respect. defaral sama néeg mu ne yaa ko de bu mu defal sama néeg nay bàyyi néeg bi ma koy defal fii may waxe rek Germaine yëkkati ma ba ci kaw moo ma dëj fii li muy gàtt yëpp doole kese la yore lu waaye ren di nag sa loxo lay naaj. Germaine. Biddew lu xew. Biddew mère bi moo ne naa bàyyi. bàyyi. loolu moo tax ma woo la téléphone. yow laa doon xaar nga ñëw defaral naa la. moom moo la wax nga arrêté. waaw. léegi xam nga lu ñuy def ah dangay ñibbi ba suba dinaa la woo. amour. waaw chéri wàcc nga. ñëw liggéey bureau ba pare bëgg ñëw liggéey ci kër gi. gis nga de dama parewul woon nu may def j'étais obligée tey ma ñëw ci kër gi. lu xew. yaay ak Germaine ñoo jote encore. jote. jote de lu xew. xawma lu ñu xewle waaye de jote nañ ba yaay ne ko mu dem. non non déedéet yàlla moo ko war a mu koy wax muy ñibbi lu Germaine def. chéri xam nga ni bu baax sa yaay dafa metti nekkal. bébé yow mi yaa compliqué yow mi yaa dul muñ. ah. non da nga war a muñ da nga war a muñ def effort. yow man kër gi muñu ma. non non muñoo parce que doo muñoo problème yëpp doom ci kër gi yow yaay gérer kër gi yow yaay fii nekk yaa borom kër gi problème yëpp yaa ko war a bañ. Maas man ci muñ rek laa dëkk. non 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 damay naan mënuma muñ. déedéet comme li yëpp doom ci kër gi. yaay. waaw Maas. dama bëggoon ñu waxtaan yaay. maa ngi lay déglu bu dee jàmm la kay. jàmm la rek c'est juste que fan yii dama remarqué ne kër gi dafa bëri coow bëri wax ju sew jàppal diw bàyyil diw instant bi yaay wax jooju ne moo commencé sonal commencé ma indil ay problème damay dem sax ba fi may liggéey bëgg liggéey doo mën a concentré wu sama boss chaque jour damay reproché loo xamante ne c'est inutile loo xamante ne man mënoon naa ko bañ loo xamante ne man daaw ma ko def ay problème manquement des fois sax damay bëgg bind 5 juum bind 50 xaalis bi may réeral instant bi am naa ay charges yu bëri yoo xamante ne instant maa ko war a fay problème boobu yaay mënuma toog à chaque fois fii ma sama kër lu fi ñëwee dama war a am xel bu daal mais damay ñëw chaque fois jàppal fii bàyyil fii jàppal fii bàyyil fii. waaw jàppal bàyyi bi sa jabar la Maas su ma la waxoon boo xëyee lim may teg ak lim may def weñ wu ci tag dee gis nga lim ñuy yàq boo ko xamoon mbaa ma dencal la ko ba nga ñëw ma wax la ko man maay nëpp rek yu bari maa la koy bañ a wax bañ la teg yenn coono yi mais kii lu ne def nañu ko lu ne loo xalaatul rek def nañu ko. li nga xëpp dëgg la mais xam nga laa bëgg yaay solution yaay. lan mooy solution bi. non yaay nga jox ma solution
parce que yow yaay yoo xam nga ne yow ñëw si kër gi nii c'était pas prévu instant bi yaay wax jooju ne moo commencé sonal. lu ma ci boole wax li nga bëgg dinaa la ko may. yaay fooy jëm. damay dem. ubbi bunt bi damay dem. ubbi du ma fanaan. du ma fanaan. yaa foo jëm yaay. damay ñibbi am naa kër. yaa doo dem de. damay dem. non non yaa doo dem. di ngeen wéetoog seen kër. yaay yow tamit soo demee sama der day yàqu fii sa kër la waaye yaay yow tam bul dem soo demee damay wéet. Biddew dëgg la wax ba demee nañuy wéet. ngir yàlla yaay bul topp sa xol toogal. boo ci waxul woon ngir yàlla gi pare yow rek laa ci seet. ñëwal kam yóbbu sa bagage bi. Aleykum salaam. sëñ bi na nga def. ça va bien. ça va bien. ça va alhamdulilah. te man maa fi toog si bërki dem dama ne woon naa ñëw ziar si daal. d'accord d'accord lekk si lekk si. ay ndaw coono nag. ñoo ngi sant bu baax. ay coleen bi si nga. waaw. ah lii moom li muy xeeñ neex na di soxna si. Biddew. baa bëgg nga supp. man lii laay wër. lii de mooy pépé soupe de poisson. man ne lii dafa baax ci yaram. gis nga ñeex mi soo ci góoxee. sa biir yax yi lay dugg. waaw kii de xaaral ma ñëw góox ci góox yu am solo. te ñu laa wutal kook bokk. ah soxna su boobaa doo ko rekk de. nekk leen ba suur. MAGGI moo leen doon may Kooru Biddew.